Sénégal gii de bu dee am na ko réussir la mu doon def Youssou Ndour ci la bokk def ci loo xam ne sa image la nga liggéey ko ba bu amee kenn ku réussir li mu doon def ci àdduna yow ci nga bokk Sénégal gii de bu dee am na ko réussir la mu doon def Youssou Ndour ci la bokk li mu doon liggéey réussir na ko nga réussir ko ba àgg ci fi nga àgg wut benn booy boo xam ne day taxawaalu tudd chroniqueur Badara Gadiaga mu nar laa indil gone gu jóg saaga la gone gu jóg dugg ci sa vie privé gone parce que li mu wax Sonko toog di wax daan sexuellement muy jàngat Sonko mais man sexuellement man na maa jàngat Youssou Ndour affaire bu graw Cheikh Bara Ndiaye faj na xale bu ndaw muy Badara Gadiaga wax dëgg yàlla c'est vraiment waaw donc Cheikh Bara lii moom ñoo ngi lay remercier bu baax ci jotaay bii nii nga xam ne jot nga ko am ak Tektal TV waaw jërëjëf li nga wax li nga leeral lépp am na solo trop waaw ku mel ni Badara Gadiaga vraiment il avait vraiment besoin dégg yenn mbir yu ni mel waaw dinañ ci ñëw ci kanam tuuti dinaa ciy ñëwaat mais Cheikh Bara dafa am ay mbóot yu mu solo yu bëri waaw ni ko Sadio bu waxee woon waaw nee na ay dof am na nu ñu ko waxee sax nee na ay dof ñoo doon manifester mu ne kon am na ay nit yoo xam ne ñoo leen rax quoi dégg la donc xale à chaque fois bu nekkee da nga falsifier lu mel ni BFM bu nekkee da nga sàcc BFM boobu noonu am na ku nekk ci ginnaaw forcément benn autorité wala boog benn am na mag bu nekk ci ginnaaw daal ça moom c'est vrai kon boog Cheikh Bara leeral na lu bëri ci jotaay bii nii te loolu moom vraiment lu jar a bàyyi xel la ci réew mi tab mën naa koo wax loo xam ne billaahi dina ko naqari ba ca kanamu yàlla te du ci mën dara te su ma ne man du ma fen sax Cheikh xam nga man Cheikh mu ñaaw mu rafet mu neex mu naqare li ma lay wax dëgg lay doon te doo dégg kenn weddi kon boog ici la question se pose encore Père Yu where are you Père Yu yow mi nga xam que ne yow yaa liggéey ay at loo xam ne ñu bëri tey juddu gu ñu woon bu nekkee si j'ai bien compris bu dee dëgg la bu nekkee falsifié wuñ ay papier ak yooyu noonu jugement Badara Gadiaga mu ngi judd en 1984 fekkoon na Youssou Ndour instant boobu noonu xam nga mu ngi ci liggéey bu rëy donc ni ko Cheikh Bara Ndiaye waxee ndax day ñëw ba fii jël carrière am teele ko ndax benn Badara Gadiaga est-ce qu'il en vaut le coup that is the question te su ma neexee ma def ko dégg mais amul problème man li ma koy wax rek mooy am chroniqueur bu tudd Badara Gadiaga warul la jaral yow maanaam mais bu noppiwul ba doo ko def wala non danaa ci ñëw man dama ne la bu fekkente ne am chroniqueur bu tudd Badara Gadiaga munul muñ Sonko waaw boo ne ko muus fa muy mujjee mooy Sonko te munu ko man Babacar Fall kan moo ko gën a réew Babacar Fall RFM daa ma sa wax dara ba nit ñi dem di songi Youssou Ndour wala ñuy wax dara parce que li ñuy wax mën na koo wax ci waxin wu réew mais ci politique la yam mais Badara day jéggi politique Sonko dafa am ay doom am ay rakk am ay mag am ay nawle nga taal télé àdduna bépp di la seetaan nga jàpp Sonko di ko wax lu la neex te denc Youssou Ndour mi nga xam ne tamit wax dëgg yàlla Youssou boo jàngatee Sonko ma jàngat Youssou de bu ñu xëyee kenn du xeeb Sonko Youssou la ñuy xeeb parce que gënul jub Sonko te gënu am na lu bëree bëri wax na nag du ma ci dugg tey mais dama koy wax ne ko rek na am fayda teleem boobu mu réglé ko am na lu nga xam ne ñaaw na yëfi reewande dong la te fii moom kenn lekkut sa ceeb kon Khalifa Sall ni na comme neex réew ñun ay dongay daara lañ ay wolof lañ doon dégg nga dañoo xam ne kër ci guddi lin xam dafa bari te Youssou dafa siiw en l'âge de 15 ans ba léegi te demul fu bari Medina la juddoo yeroo fa màgge fa liñ xam ci moom bari na te laata muy juddu lañ xam en tout cas daal dafa am ay personnages yoo xam ne personnalité publique du Sénégal yoo xam ne ñoom waruñoo nangu moo xam politiquement instant bii nii moo xam artistiquement moo xam ci fànn bu mu mënti doon seen image di yàqu di dégradé wu ndax Mali foro quoi ku ci mel tey par exemple Youssou Ndour dafa nekk koo xam ne c'est l'image du Sénégal Youssou Ndour mooy koo xam ne boo demee ba fii àddina fi mu gën a reculer boo leen ne ndax xam nga Sénégal par exemple mën nañ ko bañ a xam mais boo leen ne ndax xam nga Youssou Ndour waaw là à partir de là di nga xam kon lan mooy Sénégal quoi donc Youssou Ndour yàlla may na ko benn genre baat may na ko benn aura may na ko benn tour boo xam ne warul mën a nangu ay boy yu ndaw ay xeetu non yàlla baal quoi parce que Badara Gadiaga man est-ce que gëm naa sax que ni 84 la judd sa waa ji dafa mel ni ku yàgg a lekk cere quoi en tout cas li ma bëgg wax mooy que ni am na ay personnalités yoo xam ne dañoo war a xam que ni ñoom seen image dafa lëkkaloo carrément ak image Sénégal quoi bu leen dara jaral ñu war a mën a tayle seen bopp ci ay Mali foro waaw donc Youssou Ndour Télé Futurs Médias ak yooyu noonu yëpp on a vu fan la tàmbalee ak fa mu jaar ak ba fu mu agsi fii loolu noonu yëpp gis nañ ko waaw mais waru koo jaral man de bu ma nekkoon Youssou Ndour ay ñoom Badara Gadiaga yi duñ ma yeblu ci télé bi de duñ ma yeblu ci mbedd bi moom comme juddoo ba fii may toog di wax ak yow kon liñ mën a wax mu metti ko bari warum réew bari na te bëggum cee yegg
loolu nag bu la ko Badara Gadiaga jalalee teg ko foofu te continuer wax ko muy saaga nit ñi man nag li ma jàpp mooy bu noppiwul daal ci ngay àgg non man bu waxaatee Sonko dara nag moom man xaw ma mais daal en tout cas daal man de du ma nangu man sama wàll man ci Sonko du ma nangu ku ko saaga danaa la wax lu ne ngaaral te doo ci man dara te man Badara Gadiaga bu ko Amadou Ba waxee dara waxul dara Amadou Ba da koy jéggi wax ci Sonko kon Youssou Ndour mi permettre Badara Gadiaga mu am plateau tam xam ne kii jàngut jubut du référence wërta wax ak maanaam pour jox sénégalais yi bu xale yu ndaw yi rek éducation rek wurul tax maanaam waroon naa tax rek Badara Gadiaga du toog foofu parce que yow plateau boo xam ne man maa ngi ñaan Bouba Ndour na wax BFM rek ci plateau bi du ko tudd yow plateau boo xam ne dafa am ay sens intime ci kan koo xam ne yow daa taxawaalu ba ñëw ci sa télé loolu man jàpp naa ne Youssou ëpp na loolu na jekkalaat toogaayam te bu Youssou Badara Gadiaga dina la yóbbu ci benn dimension boo xam ne ëllëg di nga war a toog ak Bassirou Diomaye Faye doo ko ñeme ok nañu woowee di benn erreur technique xam naa début vidéo bi yëpp xaw ma ndax son bi baax na ndax dégg ngeen bu baax mais sama micro de la fàtte woon taal nañ ko tuddee benn erreur technique rek wala boo toogeeg Diomaye doo siggi xool boo toogeeg Sonko di nga sëgg parce que Youssou Ndour ni mu toll ci réew mi ak li mu doon ci réew mi mënoo maa wax ne Diomaye dana fi nekk mu nekk fi te duñ daje ci liggéey faaw ñu daje ci jàmm wala ci laneen waaye il faut ñu toog il faut ñu daje daje boobu nag maanaam Badara Gadiaga mën na cee xajamal lu bari kon Youssou Ndour nga bàyyi ko xel na ko xam am na lu nga xam ne Badara Gadiaga jaru aussi que leneen li nga xam ne Youssou Ndour maa ngi koy wax mu bàyyi ci mooy moom Badara Gadiaga chroniqueur la ci télé mais Youssou Ndour fayu ko dërëm léegi ñu jënti moom kan mooy fay Badara Gadiaga parce que foofu télé yi wala faj TFM yëpp Badara Gadiaga moo fa dàq oto ba ci Youssou Ndour Badara Gadiaga moo ko dàq oto Youssou Ndour laa la wax de Badara moo ko dàq oto moo ko dàq fu mu dëkk café da doon lay joxe ay rendez-vous bu ñu way gis na ci koor gi day baatare ma ngay taxawaalu te Badara Gadiaga xëyul ma ne la xëyul amul xëy amul gon fan la Badara Gadiaga di jële li muy kasaree ak oto yi muy dawal lu dul ñëw ne Youssou Ndour garaawul damay wax te fekk yow Youssou Ndour waroo kon yow man Youssou nooy juddoo Médina yaroo Médina màgg Médina booy jógee ca Kébémer ñëw di la waaxu loolu nan la mën a demee parce que yow man damay toog fii man aw ma télé fayu may journaliste sama yoon ci courant sama yoon ci fréquence sama yoon ci impôt ma am samay message am sama mer mën a woo ku ñuy wax Badara Gadiaga fay ko man mu dem waaxu Youssou Ndour toog ci télé bi moom di régler ay compte jàmbur Youssou Ndour ne xawaar kooku jàpp naa ne nan di temaa rek Youssou Ndour warul nangu loolu léegi beneen bi ci des mooy boo amee ñetti jeeg yuy sëy waaw benn jeeg bu amul jëkkër nekk ci koñ bi bul nangu mu ñëw di fréquenter sa ñetti jeeg mën na leen a yàq waaw parce que bu fekkente ne da ngaa am deer yaa koy fay Bouba Ndour yaa koy fay beneen deer bi waaw yow yaay fay say caméraman yaay fay monteur yaay fay ñëpp léegi nga jël kenn koo xam ne fayoo ko mu ñëw dugg ci seen biir dàq leen oto dàq leen kër dàq leen lu ñuy sol su yàggee ñi ngay fay dinañ la bàyyi dem defi ni muy defi mooy bu sa jabar di fréquenté benn jeeg buy taxawaalu mu gis ko muy takk or say jabar boo moytul dinañ ko toppi xam fan lay jëlee or kon bientôt maanaam TFM gépp Youssou Ndour mën naa ñàkk téléem waxuma la ay emploi am la maanaam rigueur bi ñu doon demee parce que dañoo bëgg oto comme Badara Gadiaga yo kon il faut moom mu génne ko ci mbooloom wala moom mënul nekk emploi respecter règlement intérieur bi ñu koy sanctionné comme ni ñuy sanctionné si daat wala mu dem bàyyi ñi ngay fay ñu def émission en tout cas moom lenn moom leer na nañ mooy que ni père yu wax dëgg yàlla li ñu fi jot a liggéey moom yaatu na te loolu moom ñëpp teg nañ si bët ñëpp xam nañ ko yow moom c'est une image wax dëgg yàlla c'est une image du Sénégal quoi donc ne serait-ce que pour l'image pour cette image là du Sénégal warul mën a permettre boppam ay xeetu nit yoo xam ne kenn xamul fan lañ jógee bañ nañ ko sax ba en fait li ñu doon en réalité ndekete dañ koo jënd li ñu am li ñu liggéey ndekete c'est pas it's not genuine quoi du original ñooñu noonu ñëw di ko yàqal moom mi nga xam que ni depuis l'âge de 15 ans mu ngi liggéey bu extraordinaire ba tey mënoo wax Youssou Ndour wala boog mënoo wax Sénégal te waxoo Youssou Ndour waaw foo mënti dem ci àddina bi ku xam Sénégal xam na Youssou Ndour waaw mu ngi noonu daal donc il faut am na loo xam ne moom nit ki moom moo ko war a suñu père yu moom moo ko war a mën a bañ waaw bi fi Macky Sall nekkee daan nañ ko woo naa ko père yu wér aar yu waaw gisuñu ko dégguñu ko vraiment mu abandonné réew mi quoi waaw mais là moom dafa am loo xam ne c'est vraiment lii moom am na ci ndogal bu nekkee jamonoy Macky Sall li Macky Sall doon def peut-être amul ndogal ci kaw Macky Sall mais lii moom am na ndogal ci kaw Badara Gadiaga waaw par respect nag pour lépp lu jëm ci mbirum état
lépp lu jëm ci maanaam gouvernement au Sénégal dafa am benn moment boo xam ne bu ñu fa accès il faut que Youssou Ndour ne Badara Gadiaga basta quoi wax dëgg yàlla dafa doy waaw il faut nag actuellement waaw mu ngi noonu laa bu nekkee du loolu moom moo ko ci neex moom ci boppam waaw là moom c'est une preuve à donner quoi ñu xam que ni Youssou Ndour waaw c'est pas du moom mooy autoriser acharnement boobu noonu kon Sonko ak Diomaye ñu dellu si waat par exemple benn moment rek ci Badara Gadiaga ak li nga xam ne Cheikh Bara Ndiaye loolu la wax ci diplôme mu BFM bi maanaam mbirum BFM moomu man su ma neexee mën naa la cee defal analyse tey boo xam ne bu dul woon ak réewandeg Badara Gadiaga mën naa ko bañ a wax waaw bu dul woon réewandeg Badara mën naa ko bañ a wax ndax man Badara man xawma ko mais bàyyam laa xam Bàcc Gadiaga bàyyam nu mu tudd man nag bu ma waxee léegi dañ naan Cheikh Bara day dugg ci ay affaire u baay ak ay affaire yooyu déedéet sa gis nga Cheikh man duma dugg mukk ci vie privée lu dul doomu aadama bi dafa taxaw ci pénc mi ba méritoo ñu dugg ci vie privée am na ay certains sénégalais yu ma dugg ci seen vie privée d'accord mu marqué sénégalais yi waaye dañu dul xool lam wax tey nag jàpp naa ne Badara Gadiaga dafa méritoo kon yokk leen télé bi dafa méritoo ñu am lu ñu wax sénégalais yi ñu xam bismillah loo xam ne itam ñun jomb nañ di fen li may wax tamit nekkut ay sax information yu may joxe mais ay analyse yu ànd ak information voilà parce que léegi kon ñëpp xam nañ ne Badara dafa sàcc def ñëpp xam parce que weddiwu waaw am na fu mu ko weddi ñemee wut a taxaw ne waxoo dëgg waxu ko léegi nañu ñëw ci Badara Gadiaga kañ la judd analyse par analyse borom xel yi nag laay wax Badara Gadiaga mi ngi judd septembre 1984 ba BFM bi ñu ngi ko sàcc en 2003 kon ki judd 84 en 2003 mi ngi am 19 ans saa njoogu dañ ne woon bu yàgg li ma lay wax ne ëpp na 20 ans ñu ne dof yi dañ doon manifesté wu mu ne kon ay nit a nga ca biir waaw ay nit rax nañ leen mais xaleb 19 ans su mënee sàcc BFM ñu ne déet na waay mu dem CICES fexe ba am ci liggéey mag jàpp nañ waaw xel laay waxee xaleb 19 ans laa wax Badara 84 la judd 2003 la falsification bi am 84 2003 loolu 19 ans 19 ans dama ne xale bu ci mën a sàcc BFM mën cee lijjanti ba liggéey mag rax na waaw mag mi rax Badara Gadiaga nag ba mu am possibilité mën a sàcc BFM bi man cee wutub liggéey mag mi kan la baayam moo baay maanaam loolu mooy affaire bi moo tax Badara du mës a wax ci BFM bi kon c'est compréhensible que Badara bañ a wax ci BFM bi kon boog yéen ñi nga xam que ni yéen a koy topp ci commentaire yi BFM bi ngir yàlla war su noppalu leen Badara du wax ci BFM bi loolu moom c'est sûr et certain mais man question bi may posé mooy est-ce que gëm ngeen que ni Badara Gadiaga mi 84 la je veux dire 84 c'est encore relativement yàggul quoi mais kanamam bii boo ko xoolee Badara est-ce que du ay 1800 et quelque parce que la responsabilité pure baayam lan moo tax baayam mën a sàcc BFM bi mooy baayam Bàcc Gadiaga la tudd politicien la boo demee ci internet bi danañ la ko woon moo nekkoon bras droit Idrissa Seck looloo tax Badara Gadiaga daan milité réew mi bi mu nekkee bras droit Idrissa Seck en 2000 Abdoulaye Wade dafa falu en 2003 Idrissa Seck nekk premier ministre du Sénégal xanaa kon baayam mi nekk bras droit am na sañ-sañ Sénégal loolu moo may baayu Badara Gadiaga jël doomam ju amul BFM mu ànd ak moom ñi lafar-lafari dem ba ca far sàccukaayu BFM ya mu sàcc ko jàpp ne dara du ko ci fekk parce que baayam kilifa la dem ba ca liggéeyukaay ya ne jëlal ma sama doom mooy boo yooyu ñuy placé rek placeel ma ko fi ñu placé ko fa mu toog léegi nag foofu li ma bëgg a wax mooy démb bi Amadou Bay wax man mi koy seetaan dama rus parce que góor ñu tiim la wax la ay wax mënoo ton mënoo weddi loolu gor gum doonoon boo xëyee doo siggi xool nit ñi mais Badara dina siggi dina xool nit ñi dina wax sax ne lii safuma garaawul méttiwuma xam nga lu tax lan moo mën a tax Amadou Ba di wax ban biram Bouba Ndour waxu ñoo moom de mu ne man dama rus c'est gênant rus naa te Badara Gadiaga rusu mooy juddu yi bokkut dareet yi bokk lii rusloo Badara lii rusloo am Bouba Ndour junneem du rusloo Badara parce que koo xam ne sa baay jómbul ànd ak yow sàcc ànd ak yow dem sàccal la place ngay sàcc xaalisu Sénégal mu toog di ko xool am ci conscience kooku sa baay bu ko mënee dono daa dëgër ndon mu dëgër la te Badara dafa donn ñàkk ko dond oui parce que baayam amul jom baayam amoon jom yow léegi supposons rek am na ko ma weddi ne baayam defu léegi bàyyi Badara Gadiaga xanaa moom xam na ne doomam amul BFM xam na ko n'est-ce pas léegi nan lay xamee ne doomam amul BFM mu xam ne doomam ma ngay liggéeyee CICES te foofu ko am BFM ma fay liggéey ba noppi mu nangu ne doomam ma ngi fay liggéey kon kay irresponsable dëgg bàyyi Badara Gadiaga la te billaahi moom moo sàcc BFM bi mook doom moo tax Badara mënu ko expliquer ñemewu ko ŋàng
parce que du responsabilité bi bu doon dem kaso mook baay baal bu ci yàlla daanu yàlla amee mook baayam bu dee loolu ñàkk jom la baayam a ko gën a ñàkk jom parce que ànd xam nga sew gën a sax dina të def loo yëgul mais ànd ak sa doom amoo kersa ci falsifier diplôme amoo kersa ci wutal ko liggéey boo xam ne na ne sama baay ci tappale la ko kooku boo juree doom bu ñàkkee jom war na ko Badara nu mel war na ko ndax golo ñaawul baay ba la nuru ku ne golo daa ñaaw da ngaa gisul baayam ku ne Badara Gadiaga amul jom da ngaa xamul baayam. est-ce que dëgg yàlla man mii sax instant bii nii rus naa quoi man mii di déglu lii nii sax rus naa quoi. waaw lii moom je ressens sax la moo taxoon bu bëndoo ci boppam mu rusoon. Cheikh Bara nee na golo ñaawul bàyyi ba la niru te loolu mooy dëgg tag wax dëgg yàlla golo moom ñaawul golo laa wax nag de xaw ma nag bàyyi Badara Gadiaga nu mu mel man xaw ma ko. waaw mais golo moom ci boppam man xam naa que ni moom ñaawul quoi bàyyi ba la niru loolu moom dëgg bu wér la. waaw lii nag moom mooy loo xam ne nar na topp Badara Gadiaga toute sa vie. na nga imaginer Sénégal dans 20 ans Badara Gadiaga am sëtam ñu naan ko yaa ngi fàttaliku sa yow la sa maam yow lañ sàccaloon sa maam BFM sa maamaati maam moo sàccaloon sa maam BFM allahu akbar te BFM quoi BFM nga xam ne boo révisé wul sax war nga ko mën a am BFM quand même boo révisé wul sax war nga ko mën a am quoi ñu la koy non mais c'est moo tax xam nga alhamdulilahi rabbil alamin quoi yal nañu bralon neex na waaw bralon neex na trop mais yenn saa yi nga def benn affaire boo xam ne da nga koy def tey pour yow du ma sa feeñ waaw far na ndekete li buy feeñ c'est fii ak 20 ans la ca kanam la quoi doo non mais imagine leen 2000 lan la ñuy wax sax 2004 wala def naa 2004 la ñuy wax de imagine leen daal BFM bi bu mu ko amee ak tey ñaata at ndax xalaatoon na que ni dina toog ba loolu noonu revenir sur la table xam bu ko xalaatoon duñ ko def nii moom nii bàyyam comme ni ko Cheikh Bara waxee quoi waaw mais c'est quelque chose boo xam ne moo wax dëgg yàlla non c'est honteux quoi c'est honteux waaw c'est honteux waaw lii yëpp ndax lan ay affaire de bralon jamono jooju noonu y a pas de soxlawuñ compétence soxlawuñ yooyu noonu yëpp bralon affaire de bralon la placer ma kii fii tegal ma ko feenee ba jar su ko jaree nga sacrifier doomu jàmbur pour yow sa doom waaw parce que BFM boobu noonu am na ku ko moomoon quoi waaw ndax kooku noonu après ndax jot na ci bénéficier wu ci BFM am ou pas gis nga bu perte di am moom mooy perte donc muy noonu daal yàlla na yàlla def jàmm def sutura te musal ñu ci xeetu nit yooyu noonu xeetu nit yoo xam ne bi nit ñi di jàng ñoom xaw ma la nañ doon def ba bi examen jotee ñu war ko def ci ni mu waree def ñu ko ñu dem di jëndi ak yooyu noonu yëpp Badara Gadiaga moom wax dëgg yàlla na la yàlla def nit kuy rus yàlla nga doon nit kuy rus waaw nit koo xam ne da ngay am kersa nit koo xam ne ndeysaan di nga am looy rus quoi yàlla na yàlla womat sa xol ba nga am kersa ci lii waaw Youssou Ndour tamit mi nga xam que ni moo teg ci plateau yal nañu yàlla leeral ay mbiram ñu xam ndax moom vraiment moo bëgg sacrifier carrière am ndax benn Badara Gadiaga wala nan la mooy problème bi daal en fait la mooy problème bi ndax ñun Sénégal li ñu foogoon ci Youssou Ndour ndax dëgg la finalement ou pas waaw parce que bu nekkee nitu système bi rek la tamit yem ci kon ça veut dire que li mu doon yàgg mel ni kuy xeexal Sénégal kuy xeexal Afrique dafay mel ni du dëgg daal waaw te bu ñu demee ba instant bii nii nga xam que ni askan bi jël na yoon jaar nii moom bu ñëwee jël beneen yoon day mel ni kon li mu daan wax li mu daan way li mu daan fësal dafay mel ni kon du dëgg waaw te loolu nag moom dara jaru ko ci àddina quoi wax dëgg yàlla dund ba am yenn carrières yi dund ba liggéey yenn liggéey yi dund ba am yenn at yi saraxewaat lépp ci Mali fo c'est extraordinaire quoi waaw donc maa ngi leen di jaajëfal ñu leen digaat dajee ci beneen vidéo ci kàttanu yàlla incha allah à bon entendeur nag comme d'habitude rek salaam quoi